أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama ñëw ànd ak yéen ci suñu vidéo yi nga xam ne ñoo ngi koy def jamono ju ne macha allah. tey nag ñu indi loolu leen loo xam ne lu am solo la macha allah lu jëm ci wàllu nopp boo xam ne nag ci wàllu ñaari way dencante yi ci lay dox mooy jëkkër ak jabar wala ñaar ñoo xam ne sëy dem na bay bëgg a dox seen diggante seytaane dugg seen diggante waaye bu fekkee koo xam ne nag da ciy def lu bon du ci gis benn résultat incha allah. macha allah ñuy ñaan ñi nga xam ne abonné wuñ ñu abonné macha allah te ñuy aimé te partage vidéo yi incha allah. nopp bi nag moom mooy nit ki da ngay bind bu fekkee da nga nekk ak sa soxna wala sa borom kër réeroo bari seen diggante fexeel nga bindulu li nga xam ne mooy fatiha ginnaaw ba nga defee allahu kun a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin nga daal di bind alwaduudu maanaam aaya boo bind ci fatiha da ngay bind alwaduudu ba fatiha gi jeex nga ubbi waaw yi da ngay ubbi waaw yi saa soo bind alwaduudu rek da ngay ubbi ñaari waaw yëpp ba fatiha gi jeex nga tegee ko côté nga jëlaat beneen fooy bindaat noonu fatiha ginnaaw aaya bu ne alwaduud ba fatiha gi jeex nga tegaatee côté boo nga am juróom-ñaari fatiha yoo xam ne bu ci nekk ginnaaw aaya bu ne dafa am turu yàlla bii di waduud ànd ak ubbi waaw yi boo paree nga dugal ci turu ki nga xam ne yaa ngi maanaam mbëggeel dox na seen diggante bu fekkee soxna see koy def mu dugal ci turu jëkkër ji fekkee jëkkër ji moo koy def mu dugal ci turu soxna si. boo noppee ci loolu dañ koy daal di def càngat nga ut ñàppantaan boole ko ak moom maanaam da ngay lakk ñàppantaan ba mu doon dóom nga sotti ko ci biir saafara si boo ko ci sottee nga daal di ciy def xorom daal di koy sangoo juróom-ñaari fan par suba teel balaa naaj bee génn nga koy sangoo nag incha allah. bu juróom-ñaari fan yi motee ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala balaa mot sax di nga gis changement bu baax a baax sa digganteeg ki nga sa borom kër wala sa digganteeg sa soxna wala ki ngay bëgganteel seytaane dugg seen diggante te yàlla rek tax incha allah. loolu daal lañ lay indiloon mu nekk tegtal boo xam ne bu am doole la macha allah ci secret mag ñi la bokk ñu bàyyi ko xel te bu ci kenn sàkku mooy yàlla di ko defee ngir mooy yàlla ku ko ci def rek doo ci gis li nga xam ne moom mooy tawfiq. salaamaaleykum wa rahmatullah. ñi nga xam ne day wax ne ñi nga xam ne dañoo bëgg leneen lu jëm ci wàllu listixaar seen mbir wala ci wàllu sàkku ñaan ci benn mbir dañuy fexee jël numéro bi muy 78 164 41 08 incha allah woo ñu ci salaamaaleykum.